والنبي المقدم إن ابن عبد الله فاق الخلق جميعهم درجة وخلقا. Assalamualaikum warahmatullah. Kon waa daayira Saadatu Daarayni bu Touba ni ngeen ko gisee ci image rek ñi noonu ci yoonu ngir jëm dëgmal ci bis bu tedd boobu ci dëkk bu sell boobu di Daaru Rahman Ndam ngir amal fa bis bu am solo muy bis boo xam ni kenn ku ne da koo waroon di màggal ndax Sëriñ Mbàkke Madina li mu liggéeyal yàlla suñu borom li mu liggéeyal lislaam ak li mu liggéeyal maam yu tedd ja waroon na ci waa jamono june ñuy daje di ko màggal di ko fàttaliku di ko defal ay ñaan kon mel na ni waa daayira Saadatu Daarayni bu Touba ñu ngi tàbbi si ci dëkk bi ci départ bi nga xam ne jóge nañ Touba dëgmal ci dëkk bu sell boobu di Daaru Rahman Ndam ñu war fa amal bis bi kon mel na ni li ñu suba la màggal gi la kon ñoo war a liggéey bi ok macha allah ñaanal Cheikh Abdourahmane mu yàgg fi lool te ànd ak wér. إن ابن عبد الله فاق على الرسول والنبي المقدم إن ابن عبد الله فاق الخلق جميعهم